waxoon nañ la buy tuur ndox na toog mooy li gënal diine na toog ndax mu bañ a tis ci kawam waaye ak pantalon peew yi nu xewal ak baa cigarette yii wala baa yàmbaa yii ay xeeti col la yoo xam ne nit ñi ko créé seen yoon newul ci diine waaw xam nga ne ku mën a sol tubéy di ko sol ak sa bopp nga di ko simmi woo nit mu jàppal la di xëcc tubéy ji pour mu simmeeku loolu nekkatul tubéy yu kese et encore tubéy bu ñu demee bañ koy tëkkale ak baa cigarette xam nga cigarette ku xam ni mu toll xam ne te ñoom loolu moo leen ci neex da ngay gis ku jënd pantalon ba pare dem ci tailleur bi mu taayewaat ko dagg pantalon bi defal ko baa cigarette ma ne ko ci baa yàmbaa ngeen jëm ci baa yàmbaa leen jëm parce que baa cigarette moom wax dëgg baaxul tubéy yooyu nag nga xam ne peew lay doon nit ki portable sax bu ko yoree pour mu dugal portable bi ci tubéyam jafe-jafe la suy génne portable am benn baaraamam lay lonk di xëcc am jafe-jafe pour mën ko génne mbokk yi y a problème loolu man vraiment defuma santé mais gëm naa ne même ci wàllu santé baaxul ci yaram parce que yére warul centré nit noonu dang ci moom ba nga xam ne daanaka pour nga bouger sax problème lu moo tax di sollu yaatu loo xam ne xëy na du rëy ba mu ëpp parce que gars yi tamit boo fi solee tuba yu rëy yooyu ñu commencé naan la baax yaay ak yi kenn xamul du ñu bàyyi dara tubéy ji du rëy du ndaw baax yaay day loolu matal tissu la rek voilà mais bu rëyul ba ëpp tamit mais na yamamaay ba sa tànk di mën a boucher di lemu di lemmeeku te doo am benn problème loolu nga bàyyi ko xel